ya ba Jibril wàccoon lépp jaxaay wax nga nu ko wax nga guddee nga mu la ñoon wax nga guddee nga mu la ñoon wax nga guddee nga mu la ñoon wuy jikki bindu asamaan yonent yaa wa asamaan yàlla na yàlla nangu ziyaare la. léegi lañ jógee ci waxtaanu Ashura bi. nga gis ni taalibe Seydi Hadj Malick yi ñëwee en tant que taalibe Seydi Hadj Malick bi nga ñëwee gis pèlerin yi ñëw exactement lan nga yëg par rapport ci loo xamante ni Serigne Abdoul Aziz Al Amine dafa manqué Serigne Mouhamadou Mansour manqué doomam yi taxawu ko mu mel nam daan mel. jërëjëf El Hadj Tivaouane moom événement bu amee ku manqué dootul feeñ ndax mag yi ñooy yor seen yëfu bopp ñoo koy defaral seen bopp. dafa mel ni comme rek nga jël bërigo rek teg ko si mbartal boo tegee sa loxo dina dem boo tegul sa loxo dina dem lii ñoom ñoo ko sampoon bàyyi ko fi dañ ci nekk ak ñun ba ay at dem bàyyi ñu donc ça veut dire que liñ ñu bàyyi ñoom ñu ngi fi toujours ndax dañuy wax tout le temps ne ñoom demuñu ñu ngi fi ndax dañuy surveiller loolu moo tax lépp lu ñu def rek da ngay gis ne da ngay sentir ne seen présence mi ngi si biir parce que nit ñi indiwuñu fi. nit ñi man taxuma ñu ñëw Khalifa Babacar moo tax ñu ñëw El Hadj Malick moo tax ñu ñëw sëñ Mansour moo tax ñu ñëw Al Amin moo tax ñu ñëw sëñ Mbaye Sam Mansour moo tax ñu ñëw mais pas ñun ñii bu ñu ñëw rek ñoo tax. kon mag ñi dañoo liggéey bi bàyyi ko. voilà dañoo liggéey bu set ñun la suñu intérêt mooy ñu fexe ba liggéey boobu ñoom ñu liggéey ñu fexe ba liggéey boobu continuer ba bu ëllëgee ñun kenn duñu jam ñoom naka mag yi bàyyee woon seen loxo ñu yor ko ba mu rafet ba ñu dem. ñun noonu lañ ko war a yoree ba mu rafet ba ñun tamit ñuy dem. ñu dégg tey Serigne Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine mu wax ci benn projet bu mu waxoon bàyyam Serigne Abdoul Aziz Al Amine mu ne ko bu ma indi la ci projet dinañ ma indil résultat mu ne résultat ba mu koy indi yow yaa ci njëkk a réagir ci ay tâches yoo leen indi loolu est-ce que moment boobu nga doon def loolu xalaatoon nga ni tey ni mu ko waxee devant tout le monde xalaatu nga ci loolu war na nga ko defoon noonu rek. non man El Hadj ku ma xam-xam ne lu may def rek ngir yàlla laa ci def bi may ñaari camions yi Tivaouane gëm-gëm la bëgg dëkk bi la mu am lu fi am ma waxtaan ak moom boobu temps chaque jour dafa naan dama bëgg a oto mbalit damay def setal damay raxas dëkk bi saa yu ma gisee loolu la may doyee ma ne ko naa la may ay camion jël ñaari camion may leen ko parce que maa ngi liggéey si mbalit bi depuis 40 ans 45 ans kon am naa si loo xam ma jënd ay oto yu bees mu ñëw ma ne non dama jël ñaari camion may ko Tivaouane loolu moo indi ma may ñaari camion yi Tivaouane bi ma koy may Tivaouane def naa 90 la xaw ma 2000 je m'en rappelle plus def naa 2000 la 2000 xaw ma 2001 loolu yàgg na du tey loolu léegi def na presque 23 ans ba ma leen koy may pour que boobu temps moom mu ngi doon organiser xale yi pour ñuy defar dëkk bi di nettoyer dëkk bi ainsi de suite ma ne ko dama leen ko jox mais en même temps da ngeen siy liggéey bi ma leen joxootee mu ne ma non duñ ci def dara comme dañuy def ziar Ashura dañ ciy def ma ne ko non man bëgguma nit yi xam ni sax maa leen ko may mu ne ma non boo ko bëggulee tamit dañ ko bind sa tur dañ ko bind ci oto bi loolu moo indi bi mu demee ci sëñ Abdou wax ko sëñ Abdou non bindal leen turam mu ne fang pour koo xamee ne que yow da ngaa war def defoo bu boobaa dañu xam ne que am na ñuy def loolu dana motiver ñeneen ñi ñoom it ñu def loolu moo indi ñu bindoon sama tur ci oto bi ne maa leen ko may loolu la doon nekk li tey li tax mu di ko nekk nag parce que dañu nekk ci période jëf nekk ñu ci période wax loolu moo tax mu ne nekk duñ ci problème mu projet ci problème mu jëf la moom depuis boobu la commencé jëf moo indi résultat bi mu indi tey mooy produit yi nga xam ni daayira yi ñu ngi koy def parce que boobu léegi daayira ñu ngi liggéey ci leneen ak leneen loolu la bëggoon expliquer nekk ñoom instant boobu la ñu bàyyi projet di wax jëf ku déglu Moustapha di nga xam ne que loolu la bëgg a wax dafa bëgg a wax ne que ñoom ba ñu depuis boobu ñoom la ñu départ donc léegi ñu ngi defar ay produits daayira yi organisé nañu ba daayira bu nekk am na activité ci biir daayira boo xam ne c'est une activité économique boo xam ne day dimbale daayira bi di dimbale waa daayira bi loolu ñoom si noonu la ñu constitué seen daara. loolu waral Diop Sy comme léegi wax amatul liggéey rek am Diop Sy gas mbedd Tivaouane yëpp. waaw gas mbedd Tivaouane c'est normal xam nga élage dañu jëm si nawet bi ñi prévision yi ñu wax ci hivernage bi dafa bari te am na loo xam ne nit kenn du ko liggéeyal yaa koy liggéeyal sa bopp ñun amuñu compétence su defar assainissement mais man dama jël décision depuis daaw. ne leen du ma xaar état ci assainissement. fekk naa sa xuloo ba yaa ministre. aw ma ci sax maslaa du ma leen xaar parce que buñ leen di xaar seeni procédure mën nañu indi 50 millions de problème
man fexewoon naa ba am benn marché boo xam ni état accepté loon na ma ko pour ñu def assainissement ci assainissement boobu laa wékku ba léegi di def li may def parce que tamit amuma xaalis bi am naa ko mais maa ngi koy lijjanti l'essentiel daal dëkk bi moom du ñu am inondation daaw amuñu inondation daaw jëkk amuñu inondation ren bu soobee yàlla du ma am inondation danaa fexe ba canal yëpp ma raccordé leen dans le réseau. mais liggéey bi guddeeg bëccëg lu ko waral. waaw parce que dañuy bañ nawet bi du waaj du laaj kañ lay ñëw saa yu ko neexee lay ñëw comme nawet bi saa yu ko neexee mu ñëw yow mënoo ko xaar ki nga xam ne bu ñëw du la tàggu yow kay da ngay fàggandiku rek toog di ko xaar heure bu accès nga xam ne loolu nga fekkee loolu nga am mais loolu moo tax ñun man ma curé bassin bi parce que bassin bi toog na 15 ans kenn curé wu ko il fallait que ma curé ko parce que boo ko curéwul woon tamit du am solo loolu la ñuy def. 80 nag yi lu ko waral. non foofu moom doo dugg. doo wax ci 80 nag yi. nag yi nga xamante ni gàmmu gi jëm si kenn amatul nag yoo jënd ndax jënd nga nag yëpp. waaw loolu 80 nag yi xam nga ñun man 96 bi ma nekkee mairie Dakar Plateau 96 laa commencé jàkk ju ne ma jox ko nag loolu mairie Dakar laa commencé bi ñu demee ba Pape Diop ñëw en 2000 bi ñu ñëwee ba Pape Diop ñëw en 2000 ñu fexe ba l'ensemble des nu mu tudd l'ensemble de la ville de Dakar di joxe ay nag donc loolu yàgg naa ko def fii damay tari rek. mais loo mokkal. lu ma mokkal la damay tari rek. ñu ngi lay sant bu baax. jërëjëf. Yaba Jibril wàcce woon lépp jaxaay wax nga nu ko wax nga guddee ndamu la ñor wax nga guddee ndamu la ñor wax nga guddee ndamu la ñor wuy jikki bindu asamaan yonent yaa wa asamaan ñu ko teeru way